Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Sénégal de moom seen solution ci rey nit xam nañ ko, xanaa dañ ko nangut a def taaskan woo jël ci àdduna nag ña ca nekk ay raykat nit mutuñ ca 1%. ku ray ñu ray la képp leen mën a jeexal tàkk. raykatu nit mu amut place ci ab société. li yàlla santaane képp lees war a doxal ci ñoom ndax moo leen fi mën a jëlee bañ jeex tàkk ñoom raykatu nit yi baa mu wàññi leen bañ néew lool ba seen jëf ju dootu feeñ comme ni muy feeñe jamono bii fës lool surtout réewum Sénégal. dangay joteeg nit ci lu ndaw a ndaw lu ñàkk solo moo xam jëf la baa wax mu teggee ci jël bakkanu kooka. te nit ñi moom defuñ junne jàpp leen ñépp a bëggug dund. kum ci wóor ne bàyyi fi bakkan nit ñi fi bàyyi sa bakkan. boo faatee bakkan te tey ko dañ lay rayaat. kenn du la tëj kaso ngirub dund. kenn du la tëj kaso 20 ans ba 30 ans ngay lekk ka naan ba sa heure faatu jot nga faatu ka nga rey perte ay njabootam perte ay mbokkam perte. kum wóor ne ko rey nit ñu rey la jàpp ñu ne ni muy demee ni dana ni demee. Sénégal nag moom président bu fu njëkk a dellu si waat peine de mort dana sooy bakkanu ay sénégalais yu bare bari ndax réew moo xam ne 1960 ba 2004 loolu 44 ans la ngay appliquer peine de mort ku ray bu leeree ne yaa ray te yaa ko tey dañ lay rayaat loolu moo fi amoon te ñaari nit lañ ca mas a àtte ray leen kenn ki sax jutta ray tentative d'assassinat lañ ko doon jiñ muy Moustapha Lo ki ci des moom daa ray gu leer nañ muy Abdou Ndafa Faye mi faat Demba Diop ñaar ñooñu day 44 ans Sénégal dem na ko ñoom lañ mas a faat ci justice bu Sénégal jiñ leen faat bakkan kenn ki da ko doon jéem jotu koo def moom lañ ko jiñ kenn ki def na ko ba mu leer ne moo ko def léegi 2004 ak léegi ñaata bakkan lañ fi rey ñi ñu sotti leen ndox mu tàng ñi ñu sotti leen ak diw ñi ñu dóor leen kuur ñi ñu dóor leen ay jaasi ñi ñu jam leen ay paaka ñi ñu fetal leen ñi ñu rendi leen rey yoo xam ne ñaawaay bu foo ko takk passé na ko li tax ñi koy def ñeme ko di ko baril dañoo xam ne dara du leen di fekk lu passé tëj kaso rek. léegi réew mi dem nañ ba nga xëy ba jant soo déggoo fi ku ñu faat yombul ñu bëgg a tedd te nangu ñoo sonn sax léegi rey nit lañ mécc woo alali nit ñi la ñuy jël guddeeg bëccëg suba ngoon boo résisté ñu jël sa bakkan boo leen ko bàyyee ñu yóbbu te léegi bàyyeetuñ kenn bàyyeetuñ fenn palaasu liggéeyukaay yeeg kër yeeg banque yeeg barab yi nga xam ne fa la ñuy yónnee xaalis di ko fa jëleeg dem nañ ba léegi ak jur sax kenn mënatu koo yor loo yar lu nekk rek jàppal na sàcc si nga koy yaral dañuy xaar mu baax rek ñëw jël si ko te buñ ñëw dañuy armé wu boo résisté ñu faat la te du mujj fenn dem nañ ba sonn ca sàcc si rawatina wàllu jur gi ñu mujj jëlee ko ci délit yóbbu ko ci crime daa koy criminaliser ngir jàpp ne dana tax saafara man cee am càcc gi wàññi ko te la wàllu gën a aay jur gu seer gi ci dëkk bi ba kenn mënta am ndawal dara warulu ko lu weesu nit ñi dañoo mënatu la yar ci seen biiri kër luñ soxla dañ koy jëndali ndax seen kër yi amatul sécurité te at yu néew ci gannaaw bokkoon na ci li tax ak jur yomboon Sénégal mooy ñëpp dañ daan yar jafe woon na nga dugg ci kër fekkoo fa gétt wala kaaf léegi daanaka loo ci yar lu nekk rek sa kër ngay exposé ci dansé ndax yow yoroo arme te ñoom bu ñu ñëw dañu armé wu te nag yi ñaawteef yëpp ak yeneen kanam la jëm ndax daan yee desee dis moo tax bu ñu waxee nag lenn ci droit de l'homme yi di jaay affaire yërmande mel na ñoom dañoo ëpp yërmande yàlla subhanahu wa taala yow tubaab bi sax bu lëggee ab machine catalogue bi mu ciy boole lam la ci wax da nga koy nangoo respecté dana la ci leeral nañu sambule machine bi wax la li machine bi bañ wax la li koy sàmm wax la li tax mu mën a yàgg ak yow te loolu lépp da nga koy respecté ngir xam ne moom mi ko lëggee moo la ko gën a xam kon ana moog yàlla subhanahu wa taala moom mi bindu doomu aadama moom ko te yërmande tax mu bind ko kon kooku su àttee ne ku def lii def leen ko lii kay kon xam na ne bëgg sécurité sax ci kaw suuf ak maandute moo tax mu tëral loolu moo tax bi ñu ko fi dindee ba léegi de conséquences yaa ngi de muy fii muy feneen fu ñu ko mën a dindee nañ ko gis ku faat bakkan te tey ko moom mérité wul benn daan ci àdduna bu dul jëlaat bakkanam moom dong ko fi mën a wàññi ba mu jëlee ko fi